wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëy doo tàmbale ko enquête yéene kaay bi xëy dale naka Thierno Bocoum ak kàddu yi nga xamante ni yëkki na ko moom naka ci wàllum déclaration de politique générale subvention presse naka ak pression fiscale moom naka lu mu yëkkat Ousmane Sonko da ko dal dee fàtte la moo xam ne naka moo dem Ousmane Sonko amul xam-xam bi amul dayo bi ngir rek dak ndombal tànk premier ministre ni ki démb la ko dal dee xam ne gannaaw bi nga xamante ni si mu nga amal ab janoog taskatu xibaar boobee jamono naka fintooni baccalauréat mbir moo ngay tàng jàpp leen naka jigéen ñi ñoo sa ëpp doole naka fintooni taxaw nañu door waaye naka baccalauréat boobee la ca gën a yéeme ca diwaanu Kaolack am na ci ay candidat yu bëri yoo xamante ne si neen leen us naka ca bitim bu déwén ak jàmm ndax lañ leen dem tere lañ dal di def yóbbaale téléphone seenu saak ya proviseur ya naka ak président Juillet dal di koy gis naka nangu ko dàq leen naka mbir ma naka ni ki ak coow boo xamante ni si daanaka nag indi na ab jàqare dëgg ci candidat yu nga xamante ni jot na ne dàq enquête yéene kaay dikkaat ci filière avicole maanaam yarum nag li ganaar yooyu naka Sénégal fintooni daanaka tuutee des naka dootul bokk ci mbir mi ndax itam mu ngi si dund boo xamante ne si métti nañu bëgg nag fintooni kilifa yi gaaw jël ci ay pexe su ko defee rek ñu indi saafara ci jafe-jafe lu ko mooy nag ñi nga xamante ni si ñooy jógee bitim réew dinañu occuper espace boobee ba Sénégalais yi naka dootuñ ci gis seen bopp presse magistrat assemblée nationale meññee menace jour Ousmane Sonko la yéeni kaay bi su suul xëy fësal nag ndax daa jàpp na ne fintooni saa su ne nag la muy def moo di rek dal dee kii menacé ak nappaate li nga xamante ni si moo di rek wàllum yorinam ci réew mi 64 candidat yoo xamante ne fintooni dàq nañ leen si baccalauréat bi la ñu doon def rek moo di yore seen téléphone kenn ca candidat naka moo di on nous a sacrifié nañ leen dëgg naka ñoom candidat yooyu ne dal dina yuuxu ba tey ci biir yéenekaay bi Jean Baptiste Tine naka di dal de indi tontu ci maire bu Colobane nee na circulaire boobu nga xamante jot nañ koo bind naka circulaire boobu jagluñ ko waa Colobane leeral yi naka tukkee ci gannaaw déguerpissement yi am ci marché Colobane Pape Alé Niang ak liggéeykat yi ca RTS sa fintooni mbir maa ngay gën a ñagas Pape Alé Niang yëkkati ay kàddu nee na lu munti xew naka dinaa jël samay responsabilité ba mu mët sëkk ndax am na ci ay accords yoo xamante dañ koo signé man maa ko ajandi ndax loolee naka amagul leen loo xamante ni si jaar na ci yoon li jaaru ci yoon naka mooy Walfadjri quotidien dikkaat na ci emploi yi xëy mi gros travail boo xamante ne si kilifa yi fi ne am nañ ko booy xool naka wàllum BTP agriculture artisanat ay niche yoo xamante ni daanaka buñ ko dafay defar am na si xëy yoo bri yoo xamante ni mun na faa tukkee waaye si jamono ji naka daanaka gaañi naka jaaxle nañu de ki jaaxleegul kay mooy Abdourahmane Diouf la ma bëgg naka ci table bi moo di 90 000 yoo xamante ne si daanu at mi seen baccalauréat boobee ñu dal dee jëm libération yéene kaay dikkaat ci mission d'audit bi nga xamante ni IGE moo ngay càmbar naka compte yi CDC ak itamam filiale bi Fadilou Keita naka sàkku na ñu amal ab audit organisationnel waaye itam ci personnel bi su ko defee ñu leeral mbir mi ana naka rek lañ demee ndax saa su ne naka ñuy gis jafe-jafe yi nga xamante ni si moo dal di am lii nga xamante ni si moo am naka moo di coup d'état parlementaire bu fekkente ni naka député yi bëgg nañoo wote ab loi boobee Ayib Daffé moo ko dal dee xam ne ci biir yéenekaay bi Vox Populi nee na fi ñu toll naka li ñu taxaw jaaxle na naka te wàllum crise institution dëgg naka moo dal dee am te loolu naka bu amee du kenn ñu nga xamante ni si moo di ay député yu taxaw ngir rek xajamal liggéey bi nga xamante ni si gouvernement bu Sénégal bëgg na koo liggéey boobee jamono Alioune Tine yëkkate ay kàddu ci bras de fer bi nga xamante ni si moo dox ci déclaration par politique générale bi nee na naka ñoo ngi jàkkaarloo di dund ab crise boo xamante ni si daanaka boo koy xool mu nga aju ci logique partisan wàllum parparloo ak naka laxasu wàllum politique loolee donc moo ko dal dee waral waaye naka moo ngi artu gaañi nag su ko defee ñu mën a moytandiku baax li nga xamante ni si mën naa yàq réew mi di Le Quotidien yéene kaay dikkaat ci occupation ak domaine public maritime Thierno Bocoum naka moo ngay balancé Diomaye Faye ci Azalaï nee na hôtel boobu nag nga dal dee nekk ñu ngi ko construire ci du tolloo ko ci juróom-ñaari junni mètre carré loolee naka la mën a nekkee janoog taskatu xibaar la def nag waaye daanaka lu mu yekkutoo nguuru ko Ousmane Sonko ak bu Diomaye naka da ko dal dee fàtte laas yéene kaay ne fintoon naka Thierno Alassane Sall Thierno Bocoum Abdou Mbow am na ci ay bopp yoo xamante ne si ñu ngi tàmbalee génn ay bopp yoo xamante ne si daanaka taxaw nañu ngir doon ab opposition radicale boo xamante ne bëgg nañoo jàkkaarloo ak gouvernement Ousmane Sonko ak nga xamante ne si moo di bu Diomaye Faye 100 jours au nouveau régime Diomaye sous le manteau de Sonko yéene kaay ne téeméeri fan yi nga xamante ne def nañ ko daanaka booy xool naka Ousmane Sonko moo nguufaan Diomaye ba kenn dëkk dégg ko ci li nga xamante ne si moo di wàllum yorin lépp naka ci kaw Ousmane Sonko lay dal dee dal cay Sonko wax ci wàllum tàggat yaram naka ak lamb ji nga xamante ne fi mu toll nii que te nekk naka gu nekk Fass googee di Ada Fass CNG naka dal dinañ koy suspendre ci 1 an la ko sooke rek mooy naka respecté li nga xamante ne si moo lalu ci contrat bi naka ak ñàkk a respecté heure bi nga xamante ne si moom la war a ñëw bëre si mbir maa nga ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg.